Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp. bismillahi billahi wa min allah wa ila allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim allahumma ighfir lana warhamna bi rahmatika anta arhamur rahimin ya rabbal alamin wa aqiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin moom niñ ko baaxoo di ko defe rek ñu barkeelu ci kalaame bi nga xam ne mooy kalaame bi dëkk bi namp te sunu borom tabaaraka taala bëgg ko lool ndax moo tax mu def kalaama yu ne waaye mu am xeet woo xam ne gi def ko làkkaloo kalaama bi ñu bokk juddu ci nàmb ko gën koo miin gën koo mën a leeral te yàlla waxoon na ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi yubayyinu lahum mu ne mos da yónni benn yónent lu mooy ci lamiñu ay nitam la koy wax loo ndax mu leer kon bu waxee lu dul lamiñ wam namp mën naa ñàkk a leer wala bu leeree ci moom mi wax du mën naa ñàkk a leer ci ñam koy waxal kon o fogole a ciñire i ngidimna roogo yaalo xe subhanahu wa taala njulina nabiyina sallallahu alayhi wa sallam wa alihi in ɓe ngidma a roogo yaalo xe subhanahu wa taala njul ana nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fane ta layna le ya ayuha lasina amano o ten roog astajibu lillahi salo ala nabiyukum yuhbibkum allah a njaɓ yo o xooy roog njaɓ yo o xooy no yaal nuun njul ono xeta juli etna juli malaka ki njulita ta xooya nuun a sima nuun no njuli taga a fi'angan xan roog a buga nuun kilifa nu ga'oona de o fi'anangan ke ta bugna ta bugongo o fi'angan ke simonga ta bugongo roog koy ke ta bugna na in a xooya in i njaaɓin ta jul inoora in no yonentane sallallahu alayhi wa sallam to te e to julite malaka yi tegooxo taaga ta xooya in a jul inoora in taaga laam a rega in taaga a qena na xadna fa alaxira kon kanga rooga taxay o fogole te we ñoowano a ñaaƴano yaasam rooga saxna den teen laam xu saxna no bugel roog xano o saxnu kana xenan kang xadna fa alaxira kon in ngeɗana we ano a mboge gan fa in ta ado ko ta ngata ɓaka lu refna a mboga fa in besa nu refna meen futigu refna me ka ando ale ka ta fiyel layel rek ta mbogan fa in roog a xota lengat we a ɓisa den ta mbondook barsaqu sidin awalina wal akhirina xatima nabiyina imamil mursalina i ngeɗa roog fu wa ta soɓnama fo xu soɓna den maaga roog tabaraka taala a ɗegandooxa den na yirmande fane andona le te rooga taxdu tan de faɗatalana tax ka rooga ɗegandooxa den na yirmande ka i ngoyɗanga ngar yo i ngidmo roog ngar yo ine o roog te garo to roogo leyɗu ya ayuha lesina amanu askurullaha shikran kasiran wa yusabbihu bukratan wa asila huwa lasi yusalli alaykum wal malaikatu li yukhrijakum min sulmati ila nur wa kana bil mu'minina rahiman rogo leyɗu le nun ngimna rogo ya fat nu ne ay roog ka mayna lool fat nu ne ay roog ka mayna lool a fi'angan de xan roog tabaraka taala a jul ana nuun xan malaka ke a njul ana nuun roog tabaraka taala a leyde xana buga nuun nu kan ndoɗ fu ka faaxeerna fu kana xedna a pi fa falay wana xedna ka faaxeerna a roog tabaraka taala a leye xana cunga nuun na yermande kon koy refanga an nanga a roog no ke ta simitna e a regit taaga bo fad me waagona o fad wala me a ngap fa fadna roog a lay le xe cungak na yermande roog de tabaraka taala o ten oxe andona le ka bugo yerma doom adama ba moƴanin no ke ta binna ba luloxa fogna no ten a daxañ no ten ka andona le waag der do daxañ no lakas wa to a ley le o xene nu ndefangan rek nu njofo nu ndefangan nu moso nu ndefangan nu ngeni xadna fa alaxira kon roog daal a waccoray fa in kono fogole i tamliya koor ne na bismillahi rahmani rahim i etatina na alhamdulillahi rabbil alamin njul ana seydil awalina wal akhirina ke refna kam koor ne no o ngeneel a maya lool layir paax kamane rek a jega solo lalgandite paax a jega solo fi'te paax a jega solo cooɗit te guux foofi rek ken o kiina ɗegtin a jega solo
coɗitte on tandarma rek wala ka tol nani hiic o a jega solo ke roog tabarakalla a fi'atna kamane o yengola andoona yee te moƴa cunni a qol cune o refanga taaga ta tax ngo inu a tax o ref maaga nangilo siyaare a tax o coɗin maaga o derem wala o coɗin maaga o tandarma wala coɗin maaga o sukar kanga rek tuyaaba o kiina waaga faɗooxa roog a qol cune ka andoona yee o yengolanga refange taaga o kiina a feɗooxa roog a rok no yengo lene a fi te paax ka roog a taxna o xanga dal o jeg ka andoona yee a xupa a qol cune oxa jaluna a waaɗan no tig to kanga refe taaga kon kanga roog a buga in de a layel yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al husra a layel ke bugan ma nuun daal te ref paax rek fo ka jap ndi na rek nda buganima nuun kaaga yooɓeer na muk kon roog subhanahu wa taala o ngidmang rek te i mbaago mbi'a ngidma a roog ñaal fo yeng to roog o layla in sakartum la sidanakum nu ngidmangam rek ɓaata nuun kon roog a ɓaatax rek in mbaɗayo o doom adama ye doyɗoxa lam ko layle wala qad karamna bani adama wa hamalnahum fil bahri wal bahri wa razaqnahum min tayyibati fadalnahum ala kasmin ma khalaqna tafdilan wo ando lele wo bindu doom aada moƴanin nu ke bindona fopen fi'anin te tedanga fo mayu fana ano fi'anin o pindo fi yokke kono xanga kay wax deg yàlla paax ka fel oxu bugu jeguna o bug ta ɓaatoxa a moƴo satka a moƴ a yaaja ndax oxu andona joklooxano o fog fo ten ke andoona yee te wo fakatuna den ndax ta waago daawta ndax ta waago mosita xenta a xenitta kon o fogole kon ke roog tabaarkalla fi'an na doom aadama ke ta teɗanga o leŋ ande na ta fodna in way nqeɗana wa adooxna to i mbog ɗun to rooga a xota den ta adooka cungayo in maaga roog tabaarkalla a teerooxa den na yirmande ta saxo na yirmande bo rata miñ ka ba miñ to init i soɓkaaw den na yirmande roog o yaal oxe tabaarkalla soɓo oxe andoona yee te luluna in ta ref rahmatan lil alamin a ref yirmande ñeel pindeef ke fopen i soɓino maaga roog tabaarkalla a fi'ana in ke andoona yee te ta reglu in no xa cunga in na yirmande kon mbokki l'islam yi mbokki jullit yi xam naa li may wax xaw naa bari xam naa xaw baabal ci wax yi nga xam ne yàlla dogal na ma nàmp ko mooy gën a yomb ci man bii nga xam ne yàlla dogal na it nàmp ma ko waaye xëy na yàgg naa ci dégg naa ko am na lu ma ci dégg kon mbokki Sénégal mbokki réew mi mbokki monde bi ñi nga xam ne mën nañoo jot ci kàddu yile ñu ngi leen di jot li ñu ngi am yéene lii yàlla bëggoon ci kàddu yii nga xam ne dañ ko yëkkati di ko ci yëkkatee ci kii nga xam ne moom moo ko tànnal boppam mu gënal ko ci lim bin muy si loolu naa Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jox ko loo xam ne moo motale jox ko message boo xam ne gi amul frontière ndax def ko wax ne wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas dama laa yónni ci doomu aadama yëpp kon doomu aadama yi fi ñu toll ci monde bi amuñu frontière de wala dañu jéggi ay frontière jéggi ay dex jéggi ay yummon di doon ndax lan moo tax ki yàlla yónni kim ko waxloo dafa nekk nit kon fu nit nekk ak couleur bu mu mën di am rek kooku mission bi war na faa yegg ba wer ko ndombo te ombal ko lu koy jëriñ àdduna jëriñ ko alaaxira noonu de la yàlla waxe te noonu la defe it kon wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi suñu borom ne ko dama laa yónni mu mottale ji doomu aadama yi waaye mu rombaat loolu ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina dama laa yónni nga nekk yërmande ngeen mbindee fi bu ko defee mala yeeg yeneen yi ak jamaat yeeg yeneen yi yëpp am ca wel nga xam ne suñu borom suxluwul kenn taxawul fàttewul kenn ndax mooy rabbul ibaadi mooy borom jaami yàlla yi mooy rabbil alamina mooy borom mbindeef yi kon fu mbindeef nekk rek bu yónnee koo xam ne kii da ko wóolu mu doy ko te mu doyloo ko te lum ko jox dana matale dana sarale ba fu mu war a yegg mu yegg fa ci ñoo xam ne ki soxluwuñ ko dëdduwuñ ko soxluwuñ ko dëdduwuñ ko kon sunu borom daal wallahi li mu wax ne yuridullahu bikum al yusra wala yurid bikum al husra li ma leen bëggal daal mooy ju lu jàpp ndi waaye bëggaluma leen mokk lu jafe
kon sun borom daal janam wàcc na wa kafe billahi sahidan muhammadun rasulullah doy na mu seede moom yàlla ne ki nga xam ne moom la yónni ci ñun te mu mottale te mu doy ko mu doyloo ko te ku ko doyloo ku ne loo defal yàlla mu doy ko ku ko doyloo ku ne loo defal yàlla mu doy ko ku ko doyloowul ku ne loo def mën naa am lu ca manki waaye ku ko gëm ne yàlla ak ab yonentam loo ci def rek mu doy yàlla ndax du ñàkk nga fàtte wala ñàkk a mon waaye boo defee li nga mon ak li nga xam la ca de suñu borom moo koy motle ndax innamal amalu bi niya wa innama li kulli imrin ma nawa yoon mu ne ne naka jëf yi mi ngi ci yéen kenn ku ne yéenam la ko yàlla mottil yàlla nag moom lu motli du gàgg te dana motale kon mbokki lislaam yi mbokki àdduna bi ñu ngi tibbe ci weer wu sel wile nga xam ne mooy saxrul ramadan al mubaraka nga xam ne mooy seydul suuri mooy seydul suuri mooy sangu weer yi ndax yàlla da cee daxañ loo xam ne gi daxañu ko ci beneen weer ndax ci la tabaraka taala def alquraanul karim bi mu waxoon ne ko kitaabun anzalnahu ilayka tuxrija naasa min sulumati ila nuur téere bi dama ko wàcc ci yow ngir ak génne nit ñi ci leneen mu àdduna ak leneen mu alaxira dundal leen ci leeru àdduna ak leeru alaxira kon lii bi bés bi weer bi yonent bi mission matale na àdduna ak alaxira kon looloo tax sunu borom yónni ko jox ko téere bi nga xam ne bi muy dem yóbbaalewu ci dara lépp da ko fi ba kon ngir ñu di ko faram-fàcce ngir ñu ko di ko bége ngir ñu di ko fàttaliku ngir ñu di ko fàttalante te moo wax ne fasakir inna zikra tanfa'ul mu'minin na ngeen fàttali ndax fàttali dana jëriñ koo xam ne gëm na yàlla waaye fasakir inna nafahaati zikri na ngeen fàttali ba fàttali di am njëriñ sunu borom subhanahu wa taala wax mu ne ya ayyuha naas mu ne yéen nit ñi yéen fàttekat yi fàtte boo nee naas rek wa man naas ya ku fàtte kon yéen nit ñi comme am ñu bari dañoo fàtte bu ñu fàtte wuloon kon danañ ne xocc mel ni puso wala ñu ne xocc dun ci siraatu mustaqim gën àddina ci siraatu mustaqim dajeek yàlla ci siraatu mustaqim bu fekkee fàtte wuñ won ba nga xamee sunu borom nee na leen alastu bi rabbikum kuy seen borom ñu ne xaaloo balaa yow yàlla yaay sunu borom sahid naa seede nga loolu ñu ne seede nañ ne yaay sunu borom bu lay buñ fàttewuloon lii danañ neex a fàttali danañ neex a tege ci yoon danañ neex a jox mission dañ ñoo xa jox leneen waaye fàtte bi moo tax yàlla xam ne comme ay fàttekat lañu mu yónni ay yonent téeméeri junne yonent ak ñaar fukk ak yonent ak ñeenti yonent ñuy jot li rek kàddu suñu borom ngir bëgg doomu aadama yi jekk ngir bëgg nu jekk defaru àddina defaru alaxira kon loolu yàlla bëgg na doomu aadama de yàlla bëgg na doomu aadama trop kon bëgg googu mu bëgg doomu aadama moo tax saa bu yàlla dogalee mu am ñu fi nekk di jot lil yàlla kàddoom ni mu ko bëggee ndax doomu aadama yi mën di ci jëriñu àdduna ak alaxira suñu fiy jógee rek suñu borom sampaat fi leneen mu ne tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat kon walakum maa kasabtum kuréel bu fi nekk xeet bu fa ne suñu borom tabaaraka taala nee na dénk na leen loo xam ne ñu nga cay faggu ñu nga cay dem ak a dikk bu yàlla dogalee ñu dem yóbbaale lañ defoon bàyyi fa ña nga xam ne ñoo fa des ñooñu it amaw sas mu toog di leen xool ba nga xam danañ continuer ci li nga xam ne moom lañ war a def ak li ñuy jël ay njëriñ àdduna ak alaxira kon daal suñu borom bàyyiwuñu suñu borom sàgganewuñu kon bu ñu sàggane yàlla buñ deddu yàlla bu ñu won gannaaw yàlla buñ gannaaw yàlla ak deddu yàlla mooy deddu ay kadoom deddu ay digleem deddu ay tereem loolu mooy deddu yàlla ak soxlu yàlla suñu borom tabaaraka taala nee na ittaqi yawman turja'una fiihi ilallah na ngeen ragal bés bi ngeen di dellu si ci yàlla na ngeen ragal bés bu ngeen ci jellu ci yàlla su ngeen di jellu si ci yàlla juyoo ak moom da ngeen di tarfati kon fa ngeen di jëm ak fam leen di xaar ak lam leen di nege du ngeen ca jot kon ittaqi yawman turja'una fiihi ilallah nañuy ragal bés bi nga xam ne dañuy dajeek yàlla yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi gëm yàlla taqulaaha na ngeen ragal yàlla haqqa tuqaatihi na yàlla yeeyow ñu ragale ko na yàlla yeeyow ñu ragale ko ak ni ñu ragale leneen du benn de
ni ñuy ragale leneen da ngay bëgg a juyoog moom doo bëgg a dajeeg moom doo bëgg a fegoog moom doo bëgg a jegeñe ak moom noonu la ñuy ragale leneen loo xam ne gii rek da nga koy ragal waaye ragal ni ñuy ragale yàlla nag mooy bañ a juyoo ak moom bañ a wuute ak moom bañ a sore ak ñàkk a sore ak moom noonu la ñuy ragale yàlla kon lii la yàlla jàngale mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yàlla taqu allaha na ngeen ragal yàlla haqqa tuqaatihi na yàlla yeyoo ñu ragale ko ne yàlla yeyoo ñu ragale ko buñ ko ragalee yàlla ak li ñu yàlla ombal ci ay njëriñ àdduna ak alaxira bon dajeek moom ak lam ñuy dencal ak lam ñuy xaroo ak lam ñuy ndéngi danañ defaru àdduna defaru alaxira kon yàlla buñ wuuteek yàlla yàlla buñ juuyoo ak yàlla yàlla buñ wuuteek yàlla yàlla buñ juuyoo ak yàlla ñu góorgóorlu sun borom nee na qad rabbuka laa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan yàlla nee na bu leen jaamu kenn ku dul seen borom ngeen rafetal jëme seeni wujur ngeen rafetal jëme seeni wujur lii da la yàlla wax ndax ba mu xamee xam li mu xam ba noppi defar doom aadama amul ndey amul baay bari na ñoo xam ne gi bu leen day defarate danañ am ndey wala ñu am baay am na ñoo xam ne amuñu ndey amul baay waaye barewu ci li gën a bari mooy am ndey amul baay mooy tax yàlla bu jëlee xaqam rek jaamu leen yàlla rafetal jëmel seeni wajur lay wax ndax xam ne ne moom ku ko jaamuwul yaay perte donc àdduna ak alaxira ku rafetal jëmaliwul kuy rafetal doo rafetal te jëmale ko say yaari wajur sunu borom nee na du la gërëm daa bëgg mu yombala lool moom mu ne ridullahi fi ridul walidayni suxtullahi fi suxtul walidayni mu ne boo bëggee xam ndax yàlla gërëm na comme yàlla du wax ngay dégg du def ngay gis mu ne boo gisee sa waajur gërëm la rek mën a xamal ne yàlla gërëm la soo gisee sa waajur gërëm mere la xamal ne yàlla mere na la waaye yàlla moo bëgg nit pour bëgg muy bañ di lambatu xam nga loolu de yomb la xool góor gi xam ndax mere na la xool góor gi xam ndax kontaan na ci yow loolu baax na de xool waajur bi bu dee jigéen nga xam ndax sa waajur sa ndey gërëm na la wala sa baay gërëm na la wala sa baay mere na la wala sa ndey mere na la loolu day yombal na yëf yi su ko defee nga bañ a juyoo ak yàlla fi ngay juyoo ak yàlla ndax yàlla xamoo fu mu nekk ngay bañ a juyoo ak moom yàlla ne yooni mi noo billahi wa kalimati wa tabi'u la'allakum tahtadun gëm leen yàlla ak ay waxam te ngeen topp ko looloy tax ngeen juble ngeen jub bu ko defee rek da nga xam ne kenn lii kat su ma juyoo ak waajur wi su ma juyoo ak kilifa gii nga xam ne suñu borom tabaaraka taala nee na mi ngi ma ciy xool ci la may xoole samay mbir comme ni nga xam ne noonu lay xoolee suñu mbir ci koor bi nga xam ne sahrul mubaraka bi nga xam ne dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun faratal na ci yéen koor comme ni ma ko faratal ci ñi leen fi jiitoon ndax ngeen bañ a juyoo ak yàlla waaw kenn ku ci ne da nga am lu la lew lool ci sa biir kër wala ci sa wet bu ko defee boo ko lekkee wala nga naan wala nga def loo xam ne gi wuutewul ak li la yàlla wuute na ak li la yàlla def yow da nga xamal sa bopp ne yow de juyoo nga ak yàlla ndax lim la waxoon ak lii du benn dégg nga de noonu la ñuy ragale yàlla noonu la ñuy xamee yàlla directement def ñuy comme imam wax na ko def ñuy defal stage wala mu defal ñu formation wala mu gindi ñu ci mu gën a gaawe ci li nga xam ne mooy weeru koor daal ko xëy yàlla dogal nga jóge sa néeg yow kese wala am na ñoo fa jóge nga demaat ci biti daal di new yaa ngi weel sa koor te weel soo sa kweer xam nga la nga def lu wuuteeg li ci yàlla santaane yaa gën a xam ne sa koor wéyut yaa gën a xam ne sa kër doxut waaye bu fekkee na nga koy weele ci biiru weeru koor bi yëpp ba yàlla dogal weeru koor bi jeex nga di ko continuer di ko weel ci li nga xam ne moo des ba weer way del si déwén imaam wax na ko wax ju leer nañ su ko defee day bu boobaa da nga xam ne koor gii nga xam ne moom nga doon defe formation del ci nga doon defe stage day yaakaar naa ne mokkal nga ko te xam nga ko te amal na la njëriñ mooy tandiku wor yi yàlla tabaaraka taala di bañ na kuy wor yàlla bañ na kuy wor ndax waxoon na ne wa daraba lanaahu masalan lil sina kafaru amratu nuu'in wa ka amratu luutin
kaana taxta abdayni min hibaadina saalihayni fa xanatahuma wa lam yuxniya annahuma min allahi shay'an yàlla nee na maa ngi leen di jox misaal de ci ay soxna yonent yàlla nu ak soxna su yonent yàlla luut mu ne ñooñ day dundoon nañ ci keppaaru jaami yàlla yu sell xiir fuñ woon maruñ woon ndax jege keppaaru ku yàlla baaxe doo xiif doo mar doo rafle te doo déglu la naqare wala doo ko gis man di lekk ka naan aka mel nu la neex waaye ndekki ñoo ngi koy wor na nga ñam ya daal ak col ga ak dëkkin ga ña ngi koy jëriñoo waaye ña ngi koy wor ci suuf yàlla nee na ñooñu dey duñ am fa yàlla dara ndax dañ doon wor fa nga xam foofu lañ feete woon kon loolu yàlla daf koy joxe misaal muy joxaat it wa daraballahu masalan lil sina kafaro mu jox ñu ay misaal ci ñi nga xam ne ñoo di ay weddi mu ne amratul mu daal di tudd ci amratu ay soxna si yonne ci yàlla Moussa ak soxna si Firawna mun de wax dëgg yàlla ñoom it de am na fu ñu dundoon Firawna de soxna su baax nekkoon na ci keppaaram waaye nekk ci keppaaru koo xam ne gi ab Firawna la bon lool soxor weddi yàlla gémul yàlla toppul yàlla waaye mu am soxna su baax soo xam ne mi gëm na ki yàlla yónni muy Moussa te weddi na ki nga xam ne moo di Firawna mi nga xam ne gëmul yàlla gëmul ki yàlla yónni kon kooku it yàlla tabaxal na ay ko ay pale ca àjjana te mu jege woon soxna góor ga lool jigéen góor ga lool te amu fa dara kon yàlla dafay joxe ay misaal ci yu bare nañu góorgóorlu yàlla nee na man amila salihan min sakana aw unsa wa huwa mu'minun ulaa'ika yadxuluuna aljanna yursaquuna fiihaa bi xayri hisaab mu ne bu fekkee am na ku gëm di jëf benn jëf te yàlla rek tax muy def moo xam góor la wala jigéen yàlla nee na ñooñooy dugg àjjana te yàlla du leen vérifier du leen contrôler ndax lan dañoo gëmoon te yàlla tax di def te yàlla tax di moytandiku te yàlla tax loolu kon lu am solo la kon ñu góorgóor lu baax ñu delsi ci jamono bi dëkk bi lëj na te ñi baax ñi rekk la fi yàlla baax ñi fi yàlla bàyyi woon ci jamono yu mu amele aadama ak njobootam mu di leen digal di leen tere ñu jege yàlla lool ba am ñu ca weddi li nga xam ne muy kàddu gu yàlla muy doomi Ibrahima aadama ba def lu yàlla bëggul ba ku def lu yàlla bëggul ku ne yaa kooka yooyu nay bokk wàccuwaay kon yooyu kon tabarkal la doomi aadama yi kon ñu ngi fi ba léegi loolee nga xam ne defoon nañu weddi kaddu yàlla di def leneen lu wuute kaddu yàlla ba am lañ ca togg loo leen ca nañ jegoon aadama lépp aadama jur leen directement kon ba léegi mi ngi fiir comme doomi aadama yi ñoo fi ne nañu góorgóorlu lu baax gëm yàlla ak ay kadoom te topp ko ndax mooy tax ñu defaru àdduna ak alaxira doomi aadama yi buñ foogee ne yàlla fàtte na leen yàlla mi sakkoon aadama ak njobootam bu mu yàgg lool mu sakk Nuux ak njobootam sakk Ibrahima ak njobootam sakk Moussa ak njobootam sakk Isa ak njobootam sakk Sayyidul awwalina wal aaxirina ak njobootam moo sakk ñun ñii ak suñu wayjur ya ak suñu maam ya waaye ak suñu njoboot nañu góorgóorlu baax ragal bés bi ñuy dellu ak suñu borom subhaanahu wa taala nguur suñu borom nee na moo ko moom ku ko moom mën caa fol kenn doo ca fol kenn sa bopp ngay fol te doo folleku ndax yàlla wax na xuli allahumma malikil mulki tuutil mulka man tasaawu yàlla daal moom nguuram mooy fol ku ko neex te fan la koy fole alxalqu hiyaayulullah nee na mbindeefam yi ñoo njobootam ci kaw suuf man nga bëgg nguur sunu borom tabaaraka taala tan ci jaamam yi ñoo xam ne dañ xeex ngir yow xuloo ngir yow loo nekk ñu def ko ngir yow dégg nga yëf yi def lay def kéemaan sax dégg nga ba nga daal di xees foolu sunu borom ne nag njoboot mii day ñooy xalima sunu borom ci kaw suuf nga soxlu leen tànqablu leen ba dootoo mën a joti ci ñoom sunu borom di xaar ndax comme du magat du wuute te du fi jóg dara yagul fi moom yàkkamatiwul dara moo tax yonent bi nee na
man lam yarham laa yurham ku dul yërëm duñ la yërëm nañu yërëmante arhamu man fil ardi yarhamuhum man fi sama yi sunu borom nee na ni ne ci suuf nañu yërëmante ñi nga xam ne bu ñu yërëmantee ki nekk ci kaw asamaan dana leen yërëm te bu leen yërëmee ñu baax la àdduna ak àllaaxira waaye sunu borom subhaanahu wa taala li nga xam ne moom a digle yëpp ñu bari ñu ngi koy moy ñu ngi koy li muy tere yëpp ñu bari ñu ngi koy def yàlla nee na taxaw na alal bi wa taqwa waaye taxaw na alal ismi wal udwaan dimlante leen ci njëkk ay teranga ak bañ a juyoog yàlla te bañ a dimleti ay bakkaar ak ay noonoo loolu yàlla wax ne bu leen ko dimlee nag ba buñ leen ciy dimlante nag loolu dafa mel ni loolu moo saf nit ñi moom la ñuy dimlante moom la ñu teggoo moom la ñuy defee leneen lu dul li nga xam ne yàlla wax na ko kon mbokk yi yëngu-yëngu yi àdduna bi ñu ngi nii jóge nañ ci ay élection ñu ngi jëmaat ci ay élection jóge nañ ci nawet ñu ngi jëmaat ci nawet kon ñu xoot xol yi raxas xol yi yéenante jam ba yam nawet bi nga xam ne état mënu ko buur mënu ko baadolo mënu ko xalif mënu ko buur mënu ko yàlla defal ñu ci yërmande defal ñu ci xiiwal ba mu jural ñu lu ñu amal njëriñ amal ñu njëriñ alaaxira élection yi nga xam ne jëm nañ ko ñu bàyyi population bi nga xam ne njobootu yàlla lañu kuñ yàlla dogal ñu dimle la yàlla baaxe da ba ñu jox la majorité ñu góorgóorlu bañ fee sànniti ay xeer du ci ay bañ rafetal lamañ yi ndax yàlla wax ne ya ayyuhal lazina amanu taqu allaha qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalukum wa yaxfir lakum sunubakum wa yudxilhum jannatun ëllëg alay ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla ngeen bañ a juuyoo ak moom mooy ngeen wax ju rafet yoo xam ne wax ju rafet ja dana rafetal seen jëf aduna dana rafetal seen jëf alaxira kon ku ji bañ a juuyoog yàlla doo wax loo xam ne day yàq bul wax luy tuur deret bul wax luy yàq alal bul wax luy yàq ay diggante bul wax lenn loo xam ne dafay yàq yaa ayyuhal lazina amanu taqu allaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalakum wa yaxfir lakum zunubakum wallahu xafurun rahimun lii de yàlla wax na ko kon mbokk yi yàlla daal tànqamluwul suxluwul te jotal na te kim joxoon muy jotale na dara desut kon mbokki jullit yi mbokki lislaam yi kontaan nañ bu baax ci taxawaay yi ngeen taxaw ci koor gi ak ci laylatu xadr bi ak ci yeneen yu bari yoo xam ne gi ñoo ko saxoon bokk ko di ko weccante di demante ka dikkante di ñaanal président de la république yàlla wottu ko sàmm ko ba mébatam ci réew mi mu yegal fu kawe ak njortam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale di ñaanal kilifa diine yi yàlla wottu leen wottu seen njaboot booy li nga xam ne moom la ñuy ñaan ci àdduna bi suñu borom nangu ko ba jullit yi monde bi defaru jam am àdduna jam alaaxira xawma keneen la lañ ko wax ak risi yàlla def fa jam def ko ci àdduna bi yëpp ndax ñu defaru àdduna defaru alaaxira dañu moytandiku fitna yi moytandiku coowoo yi moytandiku xuloo yi ak xiiroo yi ak ŋaayoo bi di ñaanal Babacar Sall rajo bi nekk télé di ñaanal sa taalube bi góor a moom it léppam li nga xam ne moom la yore mu nekk li nga xam ne moom la bëgg mu kawe njortam fàttewuñu kenn ñaanal nañ góor ñaanal nañ ndaw ñaanal nañ ñëpp yal na yàlla boole nangul ñaan yeeg siyaar yi tabaaraka taala xam ne loolu rek la ñuy ñaan bismillah. Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot